yàgg naa ko def chaque année bu ñu jubloo koor gi dañuy bëgg wër département bi yëpp wër commune bi fépp foo xam ne manqué nañu ndox ñu jàppale leen pour ñu am ndox loolu rek mooy but bi du tey laa ko yàgg def chaque année bu koor gi jotee ak bu koor gi jàllet toujours dañ may sollicité heure bu ñu ma sollicité rek ma andi leen ndox l'essentiel que mooy fii dafa nekk quartier bu yaatu ndax fii Médina Salam lañ ko tuddee te Médina Salam booy xool fi Médina Salam commencé ak fii ay kilomètres la c'est vrai que day màgg di dem rek parce que daaw jël naa 5 kilomètres de tuyau fële yëpp ma def ko ay tuyau fay ba ndox mi ñëw ñoom am nañ ay robinet léegi xam nga dëkk bi day màgg noonu muy màggee nag nañu dimbale ñële ba ñu am ndox noonu la ñu leen fas yéenee dimbale ñoom it ba ñu am ndox te loolu it bu ñu ko defee président de la république mi liggéeyam dafa set bi muy jël nguur gi fii ndox mi àggul woon fenn te président bu mu ñëwee mën naa wax ni département bi yëpp léegi ndox la commune yëpp yóbbu na fa ndox yóbbu na fa ay forage la preuve gis ngeen forage bi fi mu ko tabax lii lu bees la léegi nag ñun au niveau du conseil départemental daanu jël en charge nañu def ba ñële ñëpp am ndox ñun ñii ndax loolu la ñu président digal yebal naa ñu dem SDE ñu dem Sen'Eau bu ñu demee Sen'Eau ñu defal leen devis ma fay ko gis naa forage bi daañu def devis bi man danaa ko fay entièrement boo ko defee ñoom seen coono jar loolu nag suñ ko mënee président de la république moo ñu dooleel moo ñu dimbali ba pare ni ñu nag dem leen ngeen dimbali askan bi ndax moom li man mooy fal nu ba jàppale nu ñu dem ci sunu gox ñu dem sunu gox jàppale askan bi président def na loolu kon nag ñun ñoo ci des incha allah maa ngi ñaan d'ici koor déwén bala nga fay ñëw da nga fekk tuyau bi dugg fii ndox mi dem bopp seeni problème jeex mooy waral ñëw bi nii am solo quoi incha allah ci kattanu yàlla Cheikh. naa nekk ci dara yëg ci boppam waaye yow si li nga lam yow li nga nekk da nga cee boole mbooloo mi xam ne yow jullit nga yërëm jullit wax te loo am nag Médina Salam nga ko yéene ñuy ñaan tamit ñuy lii nga ñu yéene di ñu ko defal yàlla nañ la ko delloo ba nga kontaan loolu rek lan lay ñaanal ak gudd fan ak wér gu yaram loolu rek lan lay ñaanal. waaw man la Cheikh Souare maa leen nuyu honorable député ñoo ngi lay nuyu bëri si la sa taxawaay ci ñun ndax li nga fi def la ma waxoon kere Carrefour rek laa lay wax li nga fi def kenn defu ko fi li mu fi def nii kenn defu ko fi ndax nit ki da nga koy yëg avant tout waaye bu fekkee yëguloo ko bu jour ñëw nga bëgg koo yëg kooku ba nga xam du la faale waaye yow lii ba mu départ ba léegi ñëw nga fi lu mat ñaari ba ñetti yoon boo fi ñëwul sa ndaw ñëw na fi kon sa taxawaay jigéen ñi sax ñu koy rafetlu dégg nga wax bi fii kenn moom fi kenn waaye nag ki ngay yëg dina tax boo léegi boo taxawee ñu taxaw dégg nga wax bi man de boo taxawee dinaa taxaw ndax ñii tax sama njaboot gi ñoo tax dégg nga wax bi te li ñu bëgg danaa la ko wax ndax xam naa ni bu saafara bu ci am ci yow la saafara woo muy maanaam tuyau yu dugg suñu koñ bi ñun ko jaaxle nañ ci ndox lool bu dul man sax ndax bu ma amee moyen am ñoo amuñu moyen man bu ma amee charrette boo xamante ne su ma duyee fu ma ko duyee sama charrette dem jëli ko mais am na ñoo xamante ne amuñu moyen boobu ay kay askan wi ñor loolu poche boppam ma ko yor man faale ma ko waxuma ak moom yow nag damay wax ak yow parce que xam naa ni askan wi la ñor kon dèjà boo ñëwee fii dinaa la recevoir dinaa woo mboolem ñu teew ma xamal leen ni kii moo fi nekk dégg nga wax bi ñun nag ku ñu dimbali rek lañuy seet ak ku fu man di ñëw tal te mënoo dimbali ñun lijjantiwuma la am na ñoom day ñëw fi damay woo damay lànk damay toog sama këran jaralul ma ko ndax wanuñu ma lu tax may sol sama daal dem ci ñoom waaye yow sol nga sa daal même bu lu sol sa daal sax yebal nga ndox mu ñëw fii ci élection yi sa problème yi fi jànkonteel yëpp da ngay yeble ñu ñëw fii di ñu dimbali lii xeebuñu ko ah lii lu rëy la ci ñun ndox ku la ko jox rek bëgg na nga dund ah ku lay jox ndox rek bëgg na nga dund kon nag dèjà lii moom dama laa bëgg xamal la ñun tey ak lii di ñëw suñu kanam la ñuy xaar bu ñëwee ñun ñëpp nañ mobiliser wu gis na ci jàpp nu ci war a jàppee. ko ñaanal ndax gis nañ taxawaayam ba weer wi koor wi teroo ba léegi gis nañ taxawaayam ak li mu nu yéene. dañ koy sant di ko gërëm te lu mu bëgg muy tonton Mbir Sylla lu mu bëgg ñu defal ko ko. tamit ba ñëwee ci këram mu ne dina joxe dund ñu dem ci këram ba nee na ni dina leen indil ndox
la mu waxoon it def na ko la mu waxoon moom la defaat tey ni ñu ñëw leen ndax Médina Salaam gi bëri na ñu fiy ñëw waaye comme ni ngay duggee ci Médina Salaam di ñu nemmeeku di ñu lu ñu soxla suba ci ba ci ngoon tonton Mbéré ngi ci daaw damaa toog bu yàgg ñu ne ma ñaata nombre moo fi amul ndox ci Médina Salaam ban fi ñëwee di andi ndox man leen fii de lu ma 300 we ci boromi kër yu amul ndox mu ngi fi ci Médina Salaam ma toog ba yàgg maam woo ma téléphone ni ma ku amul ndox wax ko na ñëw ñu wutal ko ndox macha allah socio bi dugg na ndox mi ball na robinet koñ bépp am na ndox macha allah tey sama citerne ndox mi ngeen may bëgg andi suba ak jàmm dama ko yóbbu mel xaar yàlla waaye sunu dig-digal bii moom macha allah yëpp te xam naa ne bu fekkonte ne lotissement bi pare woon tamit tiwo bi dañ koy tàllal mu dem kon nag fi nga bëgg àgg yàlla na la fa yàlla àggale ci barke Seydina Mohamed ak barajey weeru koor gi kontaan naa trop nag kontaan naa trop